salaam sama gaay daal leen a jàmm sama chaîne YouTube ci vidéo bi nag dama leen bëggoon a won benn astuce boo xam ne dina leen permettre ngeen économiser seen données voilà parce que soo leen seetloo en général ñu bëri dañuy tënd connexion du yàgg sax connexion bi jeex voilà maintenant astuce bi ma leen won nag dana leen tax ne soo leen jëndee connexion bi dana mën a xaw a yàgg voilà maintenant nag pour nga def ko lu yomb la da ngay ñëw nga chercher soit nga dem ci paramètre soit fekkee xam nga optimisation bi fu mu nekk nga léegi par exemple mën nga def fii nga recherche ko fii voilà nga recherche ko fii fekkee xam nga tamit emplacement bi man xam naa emplacement bi donc damay dem directement fi mu nekk mi ngi ni optimisation de données fii léegi soo bësee fii nii da ngay ñëw ci consommation de données voilà léegi soo ñëwee ci consommation de données fii voilà ngay def accès au réseau fii voilà léegi ñu xaar tuuti accès au réseau voilà soo xoolee fii données mobile mooy données bii gis nga parce que bii mooy données mobile mooy sa connexion bi nga jënd bii nag mooy fii léegi nag yow bii nii da nga koy désactiver da ngay désactiver yëpp parce que am na application yoo xam ne day consommer te soxla woo ko utiliser woo ko donc da ngay def nii nga activer juste application yi nga xam ne moom nga bëgg ñu am connexion par exemple fekkee WhatsApp la ak par exemple WhatsApp kese ñu essayer WhatsApp léegi tey soo demoon YouTube xam nga YouTube activé wu ma ko su ma demee YouTube xaaral ma def nii YouTube gis nga du am connexion voilà gis nga du am connexion léegi nga xool su ma ko activer cette fois-ci xaaral ma fermer par exemple su ma ñëwee fii ma activer ko léegi ma def ni activer ko voilà léegi su ma delluwaatee YouTube léegi ñu xaar voilà gis nga am nañ connexion bi mi ngi nii voilà nii ngeen di def ba activer juste yi nga xam ne moom moo leen intéressé gis nga parce que yu bëree ngi nii voilà peut-être soxla ngeen ko su fekkee soxla ko nit ki après ku nekk yaa xool li nga xam ne moom nga soxla peut-être man lii laa soxla léegi soo ko soxlaa rek yooyu ngay activer nga xam ne sa connexion bi dina gën a yàgg en tout cas man boog bi ma koy defee ba léegi sama connexion dina gën a yàgg ndaxte mi ngi gën a yàgg ndax am na application yoo xam ne day consommer ci ginnaaw même soo ko fermer te amul njëriñ voilà donc mieux vaut que nga def lii soo ko defee nga xam ne vraiment dara du la sonal voilà du consommer de pare dana tax sa connexion bi gën a yàgg voilà ngay gis koo xam ne day jënd 2 giga 4 giga autant pour moi mais xoolal 1 mois sax du ko am wala kii commandé du sax am 2 semaines voilà une semaine et demie rek connexion bi jeex en tout cas lii soo leen ko defee xëy na mu dimbale leen ci lu bëri waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñi ngeen yemale fi vidéo fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen partager ko jaa ngeen jëf